asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki liftu abdi wasqani min ana ajilan ajilan bil bishri muhammadin hatta aqwa li dinillahi akana yusbi'u wa wahmi wa qil azwa wa utri bismika kasama wal adi wa hawu bi mashaikin mushkana ajib sallim simin hasan di muhammadin tawli ka allah subhanahu wa ta'ala sama hamdana wa amin ñu leen di siyaare fu ngeen mën a nekk ñu participer ci Covid-19 bi nga xam ne gàllankoor na njàng mi lool waaye yàlla na ci gën a jàmm salaam ci laa ilaaha illallah muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. waaw xam naa kon ñi nga xam ne seconde la ñuy def rawatina ñu nekk ci tuukar bi nga xamante ne falsafa lañuy am ak ilmul ijtimaa. waaw xam naa falsafa kon ilmul ijtimaa bi kon lañ bëgg a dugg nii kon mafhumu ilmul ijtimaa concept bi baat bi lan la yu'rafu ilmul ijtimaa annahu ilmun yabhatu fi dirasati al-mujtamaat. ilmul ijtimaa xam-xam la boo xam ne day gëstu ci nekkinu société yi bokk mbootaay wa kayfiyatu tashkiiliha ak bokk mbootaay yooyu nuñ koy toggalee nuñ koy formé min xilaali kullin min al amal al fardi wal jamaa'i nga xamante ne société bu ne kenn ku nekk la ca war nga ne ca mbooloo mi bu ñu àndee ñoom it am na lu leen war kon léegi kenn ku nekk daa am lu la war mbooloo mi buñ dajee ñoom it am lu leen war ndax kenn ki am na lu man mbooloo mi bu dajalee am na luñ man lu ëpp la kenn ka man. yaakaar naa loola ca Rousseau ca al-aqlu ijtimaa'i dana ca feeñ kenn ku nekk am foo féete loola ñu ànd ca jël kilifteef jox ko kenn nga ne kenn ku nekk yaa bàyyi ci sa nga moomaloon sa bopp jox ko kenn wala ñenn ñooñu yoral la sa sécurité la sa xeet yu mel noonu. yaakaar naa foofu kon lu ñu tuddee éducation civique dana fi mën a feeñ. yaakaar naa éducation civique école yëpp jàngale école privé arabe yeeg privé tubaab yeeg ñi nga xam ne noonu la amee ci école état bi doo war a am fépp ñu xam luy état lan la branche yi lu mu doon différence entre gouvernement ak état ñu xam lu mu doon al xukumatu wa dawla nga xam ne li ñu tuddee xaanunu ak tawaari bi am nga xamante ne léegi dañuy wax ne kat dustuur bi jox na doole yëpp jox na ko teg na ko ci loxol rais xam ne rais bi ñu toll lépp lu mu gis ne dana ko may li ñu tuddee al amnu wa silmu al ahliyayni jàmm ak sécurité lu koy may réew mi loola sañ na koo def te du ci diisoo kenn xeet yu mel noonu nga xam ne loolu noonu mu dénkee militaire yeeg police ak gendarmerie yi ngir ñu saytul ko nit ñi nekk ci biir kër yi loolu it war ko xam ne lu am njëriñ la. yoman mas nañu am nañu taawoon bu amoon bu metti ba nga xamee ne saxaaba yu bari nelawoon nañ ca am na Omar ibn As ba mu fa ñëwee moom jiite dëkk ba ñu wax ne taawoon ba ñëw fa ba di dajale dëkk ba ni leen
lii de ak daay la daay nag la ci gën a noppale mooy bàyyi ko dëkk bi bu ko lakkee ba mu jeex dana lakk boppam daan dugg dem leen ci xeer yi dugg leen ci xeer yi gaa yi daal di bàyyi dëkk bi dem ci àll ba bañ ko defee ab diir tawoon ba daal di dem loolu fa kenn kon loolu kon mooy àll xajiru asix yi quarantaine lañ koy wax xuma kon ci tubaab mooy ñu ber ñu wéri di ñi ba wéri di giidu law ba noppi microbe bi day mujj jeex microbe bi bu dundee bu amatul lu mu dundee day far kon loolu it kon lu am solo la xam ne kon léegi kon al-amal fardi yi ngoog wal jamaa yi état nag war a saytu loola ne kon muy shaahidu al xayaal al ijtimaai fi ru'yati ar rawabit bayna al qadaaya al xaasa xayaal ijtimaai wala boog conscience collective dana tax ba yu bari mu mën koo boole waxiwaat al fardi ak joññante gi am ci kenn ku nekk la ngay joñjool ba xam ci dara expérience ba nga cee am wala xadaa yàlla xam maanaam day xam li nga moom ak li nga moomut liñ la boole ak liñ la boolewut loolu yooyu ñu xàmmee ko nga xamante ni tey état tey mooy dox waaye gouvernement doxut loolu da ngeen di gis sax opposants yi yëpp ñu dem nañ ca palais ba dajeeg njiitu réew mi ndax léegi gouvernement amatut politique doxatut liy dox mooy état lu saytu réew mi buñ génn ci jafe-jafe yi loolu xamee ko day daal di baax lool kon waaye tatimu tajribatul qiyaam biha bi shakl jamaa yi fi ñu toll nii noonu génn ci covid bi 19 waaw nu ñuy def fexe ba génn ci loolu moom ñun ñëpp koy def ñooy set ñooy sore ñooy fagaru ñooy nangam loolu mooy tax waaye gouvernement mënu ko état mënu ko waaye nag état moom moo ñu cay soññi covid 19 bi 19 bi bëgg naa ñu taxaw ci 19 bi dañoo wax ne maanaam 2019 la feeñoon ca novembre 2019 la feeñ ci Siin gaa yi dal koy def ab code covid 19 wax ne kon 19 ci doole ko ci andi ndax di ko lënkaleeg jamono ji feeñee ci àdduna kon mu ne kon wayan tabiru ulama un nafsi al mutaaddi taxasuwaat wala bokk ñoom ulama nafsi di xool ne kat ñoom xasu yumkinuhum at-tadris bi min taxasuwaat daxil jaamia yi ilmu nafs dañu gis ne moom lu kii la lu bari koo jàng war ngaa mën a liggéey ci wàllu yu bari tadrisul maadatul adala al jinaiya maanaam léegi ndax criminel bi am na lu tax mu mel noona ci ilmu nafs danañ jàng ne da ko doon ci ay maamam wala nangam deretam nga xam ne am na qaabiliyatu def loola wala lan diraasatul xadariya wala iqlimiya kon tum naa wax ji ulama ijtimaa lay wax de ñoom mën nañoo jàng it ak diraasatul xadariya wala iqlimiya nga xamante ne taax yi ak kaw gi ni ñuy wute ni ñuy waroo ci ay xalaat ak ay jikkoog ay gisiin ak yooyu diraasatul mar'a kon nag ijtimaa yi ak jigéen place am ci société bi ni ñu def jigéen nga xam ne day jigéen dañ koo teg ci kaw ne ko yow de toogal ci kër gi góor ñi di demal ca naaj wa indi lu jigéen dunde loolu aada ji moo ko def nga xamante ne gis nañ ne jigéen ñi ko yàlla binde loolu la baaxoo
góor li ni ko yàlla bindee li mu baaxoo mooy dem wuti andi aw itimaa yi dasatu diine it ni muy sosoo li nga xam ne moom phénomène yu diine ni nga xam ne moom la ñuy dund diine nga xam ne da ngay dem Sénégal ngay gis ne kat am na tijaan am na murit am na xaadir am na leneen daal kenn ku nekk biir murit gi nga gis ne kat am na ay kër sangam nga gis phénomène yiy feeñ ci biir kër ya ñu ngi sol mbaxana sangam ñii sol moxtuma sangam ñii sol buubu sangam loolu lu muy tubaab da koy jàng ba xam loolu lan laak ak lu mu mën a jëriñ ak lu mu mën a lor ak waaw day jàngat it xaanuun loi buñ ko bëggee appliquer fenn ndax dëppoo na ak société ba am déet kon Ibn Tuubaa dana jàng société bii lépp boobu mooy itimaa indi Ibn Khaldun ku nga xam ne Ibn Khaldun moo jëkk a bind ci itimaa moom te téeram ba taarixam bu rëy ba dem wutaleen ko am muxaddama boo xam ne yaa théorisé taarix te théorisé al-Umraanul Basri yi moom kon moo jëkk a bind ci itimaa donte ne nag da nga dégg Auguste Comte tubaab yi naan Auguste Comte moo jëkk a bind ci itimaa loolu moom xam si ne Auguste Comte Ibn Khaldun ko jiitu loolu xam ne naan nag itimaa al physique Auguste Comte moom dafa doon jéem a jël xawaanul al physique di ko jéem a tatbiq ci nit gaa yi gis nañu loolu mënut a nekk ñi rek màdda bokkuñu waaye Auguste Comte ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo gëmu diine moo tax na français la bu jàmbaare nag ci ilmul ijtimaa kon Ibn Khaldun daa wax ne ilmul ijtimaa ne mooy al ilmu allati ya'ridu li tabi'ati al-umrani al-bashari min al-ahwal التوحش تأنس عصبيات أصناف التغلبات لبصر على بعضهم البعض وما ينتهي عن ذلك من الملك دول ومراتبها وما ينتحل البشر بأعمالهم ومساعيهم من الكسب معاش علوم صنايع ولا سلم العلل والأسباب kon Ibn Khaldun dafa wax ne itimaa moom li ma jàngat mooy léegi gaar dund gi moo xam tawxus mooy ne moo xam kawe gi dëkk ca kaw ga rek xamoo sa adduna jëpp doon ab kilomètre carré rek xam ne yow moom loolu mooy su dund nga xam ne adduna bépp loolu dong la te annus ngeen daje fenn ci ab gox yaatu di wéttalante am yu ci juddoo ci xam-xam ak ay nangam asa bi yaa di maanaam nga xamante ne giir gu nekk dañoo bari wala dañoo néew loolu andi doole wala nangam ak sama taxalubaat ñee di not ñee ak léeg ci mën a juddoo ci nguur daal di génn waaw ñu ne buur ak i réew ak nañu toftaloo ak li nga xam ne nit ñi danañ ko jël ci ay métier di feeñ ci seen biir ak mu ñuy fàggoo commerce ba na muy doxee dund ga na muy doxee maanaa léegi fannul aish dundin wa lekk yaag yooye col gaag yooye xam-xam yu ulum yi sanaa ya métier ak yi nga xam ne danañ ci sosoo ci ay ak asbaab kon loolu imnus di moom la tënkee noonu ilmul ijtimaa ñu wax ne kon fi haaza taarif adraka Ibn Khaldun anna az-zawahir al-ijtimaiyya hiya mawduu haadha al-ilm al-jadiid Ibn Khaldun xam gis na ne kon daal phénomènes sociaux yi mooy sujet bi mooy thème bi nga xam ne thème principal bi nga xam ne moom la ñu ijtimaa di jàngat wa manhajuhu wasfi tajribi ijtimaa nag méthodologie bi mu jëfandikoo mooy day classifier yi fii day expérimenté mbir yi waaw daal anal xaayate minhu hiya dasatu tilka suwair mooy nag finalité bi ñu am ci ijtimaa mooy ñu jàng phénomène yooyu lan la istixlaasul xawaanin al mu'abbira anha jëm ca génne ay loi société bi kat yii ak wàcc gi xeet ma noonu wa hiya ala haddin qawlihi laysat xaadi'an li masajidi basar dafa gis ne kon loolu kon moom lu kii la lu mawdu'i la lu mën a jàng la du ne rek ni ma neexee
am na lu ñuy tuddee attabuxaat ci société nga xamante ne lu aay ñu nangam dafa aay ku def waaw nangam aay na loolu yu aay yooyu du ne dalay neex naqari la société bi moo ne nangam dafa aay kon yow léegi da nga koy nangu wala lil musaadafaat du day ayib yoo xam ne dafa fiiroo noonu rek da ngaa tase moom waaye lu am la bal am na la lan am na ay yilla yu tax loola am kon ilmul ijtimaa kon moom maanaam léegi lu mawdu yi la waaye du nekk loo xam ne dangay topp rek ba neex bakkan noonu wa asbaaban wadalika yamudu li xuduu'i al-mujtamaa li qawaanin tunazzimuhu wa tudiiru shu'nahu kon société bi kon am na kon ay loi yu koy attee istata ibnu Khaldun min baxsihi wa istikshaafihi li hada al-ilm an yasbiqa al-aalim Auguste Comte ñu wax sànq moo ko jiitu wa qaala anna zawaahira al-ijtimaa'iyya xaadi'atun li qawaanin ibnu Khaldun andi leen waat nee na kat phénomène sociaux yi am na ay loi yu koy atte daanaka kon dañ ma xam ne kat société bii boo jaaree ba sàngam am na fu mu jëm sàngam wala tasiiru al ahwaa du ne kat ni ñu neex rek lay doxee wala musaadafaat ci wàllu naas yi illaa idraakuhaa loolu kon société bu nekk na muy doxee nit ñi mën nañ koo xam waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.